أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وين سني mbokk yi tedd yi waa Arparba man la Serigne Moustapha maa ngi dellu si rek ci alxames ju tedd ji ci ni ñu ko daan defee fa tabarakallahu gannaaw bu loolu wéyee ñu dellu seeti ci suñu téere bu tedd boobu ñu tuddee ko muxtasar muy laxdari yu te man ma tuddee ko laq jëriñu. tey nag téere bi mi ngi jàngale lu rëy ndax dafay jàngale liñ tuddee laab bi mi jàngale nag mi ngi jàngale tey li nga xam ne moom lañ tuddee sangu set, ki nga xam ne moom la war ak ki nga xam ne moo ko war a def. moo tax borom téere bi na faslun buntu buy leerali wax a ngoog mu ne yecc bu dana war al xuslu cangaayal farata min salasati asiyaa tukkee ci ñetti mbir yooyu nag mun a ban la mun a aljanabatu mooy luñ tuddee janaaba, mun a wala aydi ak luñ tuddee reegal, wa nifaasi ak luñ tuddee nifaas mooy dereti wasin, jigéen ji am doom ba mberatam jeex. loolu la bëgg a jàngale. mun a fal janaabatu nag janaaba qismaani ñaari xaaj la. ahaduhuma benn ci ñoom ñaar xurujul man yi mooy nga génn man yu nga def ko nag bil lasatin ci banneex mu'tadatin bu ñu baaxoo fii nawmin ci ay nelaw aw yaqasatin wala ci yëg bi jimaa'in wala ci boolo aw xayrihi wala yu niroog yooyu mu ne kooku daal mooy li nga xam ne sangaay war na ci. su ko defee mu ne asaani ñaareel ba maqibul xasafati mooy faddul xasaf ci kan albaalixi ku jot mu kallaf boo xam ne fil farji def na ko ci pay mu mën di doon, moo xam mayitan la, moo xam ahyaan la, moo xam luy dund la, moo xam luy dee la, moo xam lu mën di doon rek su boobaa sangu war na. moo tax mu ne bi ci njëkk daal mooy nee na nga génne luñ tuddee maniyu. moo tax mu ne ahaduhuma benn ci ñoom ñaar xurujul mani mooy génne maniyu bi la satin ci banneex mu'tadatin bu ñu baaxoo mooy lu mel ni sëy macha allahu nga def ko tabarakallahu mu ne su boobaa nag loola macha allahu su boobaa nag loola moom lay wax noonu. su boobaa mu ne kon sëy moomu nga def nee na mooy banneex bi nga xam ne moom lañ baaxoon na su boobaa nag léegi sangu war na la. fii naw min wala ngay nelaw yëg ne yaa ngi sëy ba génne mani boobu nee na bu boobaa tamit sangu war na la. aw yaqasatin wala nga yëg ko jékki-jékki nga am noo ko yëgee benn lu mel ni góom boo okk macha allahu banneex ba topp la ca ba nga génne ko, wala tabarakallahu nga dégg loo xam ne lii da nga ko dégg mbégte jàpp la ca ba mu génn, wala sax nga def ko bi jima in ci booloo ak loo mën a booloo ak lu mën di doon nee na su boobaa nag loola bu boobaa sangu daf la daal di war. mu ne nag ñaareel ba mooy maqibul xasafa. maqibul xasafa bu ko waxee mooy pëy bi mooy sa sakkara fu mu mën a dugg rek nee na su boobaa nag loola liñ tuddee sangu daf lay daal di war. nee na su boobaa loola liñ tuddee sangu daf lay daal di war. moo tax mu ne mi ngi lay waxal ne le yow mi nga xam ne yaa génne liñ tuddee mani boobu nga def ko ci yëg wala nga def ko ci booloo wala ci lu mën di doon sax nee na pëy mu mën di doon moo xam aadama yen la aw xayawaani yen xayyun la aw mayitun taimun aw yaqsaw moo xam daal doomu aadama la moo xam lu dul doomu aadama, moo xam luy dund la moo xam lu dul dund la. bu boobaa nee na su boobaa loolu nga xam ne moo di sangu nee na war na la. ndax suñu borom subhanahu wa taala ma waxoon ne wa in kuntum junuban fattaharu. jamono boo xamee ne bi yore ngeen liñ tuddee sobe muy wàllu sangu set na ngeen laab na ngeen sangu set. yàlla tegaat ci ne ya ayyuha allazina amanu la taqrabu salat wa antum sukara hatta taalamu ma taquluuna
wala junuban ila abiri sabil hatta tagtasilu yàlla nee na yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a mandi nekk ci ak mandite bu leen jege jàkka yi bu leen jege julli ak ñi nga xam ne tamit dañoo yore sobe nee na tamit jamono booba bu ñu dugg fenn bu ñu def lenn lu dul jamono ba nga xam ne bii dem nañ ba laab mooy maanaam dem nañ ba def liñ tuddee sangu set bu ko defee tamit beneen bi ci topp mooy waxoon na la wa nifash jigéen ji nga xam ne dafa am doom ba nga xam ne bi mberatam jeex na yàlla waxoon na faxtasilu nisaa fil maidi wala taqrabuhunna xatta yatahurna fa isa tataharna fatuhunna min xaysu amarakum allah inna allaha yuhibu tawabin wa yuhibu almutatahirin yàlla nee na maa ngi leen di wax yéen jigéen ñi jamono bi ngeen yoree ngant wala jamono bi ngeen wasinee wala jamono boo xam ne bii da ngeen a nekk ci ak laab góor ñi bu leen jege góor ñi bu leen laal góor ñi bu leen xool lu dul fatuhunna fa isa tataharna fatuhunna min xaysu amarakum allah inna allah yuhibu tawabin wa yuhibu almutatahirin yàlla nee na jamono boobu lu dul ngeen dem ba mu wóor a laab ngeen dem ba mu wóor nekk ngeen ci set nee na su boobaa nag man yàlla digal naa leen ngeen nag jege jigéen ñooñu ngeen laal jigéen ñooñu waaye xam leen ne inna allaha ne ko man yàlla yuhibu tawabina bëgg naa koy tuub ci ay bakkaar waaye nag wa yuhibu almutatahirina bëgg naa tamit ki nga xam ne dafay laab bu ko defee kon foofu ñi déggee fi ne jigéen bu amee ngant kenn du ko jege jigéen bu amee ngant ndax conséquences yi ca nekk ak la cay juddoo moo tax suñu borom subhanahu wa taala tere ko kon yàlla nee na faxtasilu nisaa fi lmaidi wala taqrabuhunna xata yathurna fa isa tataharna fatuhunna min haysu amarakum allah kon ñi bàyyi xel loolu kon ci gàttal dañ leen koy tënkal dolli leen ci yeneen ñaar kon li ngay dégg kon buñ la waxee luy waral sangu set da nga naan tukkee na ci ñetti mbir ci téere bi laq jëriñu la mu jàngale fa tabarakallah nga tegaat yi yeneen ñett kon da nga naan bi ci njëkk mooy janaaba léegi janaaba mooy benn mu jóge ci sëy ak lu mën di doon daal janaaba bu boo ko amee sangu war na la bu ñaareel bi mooy jigéen bi nga xam ne dafa yore ngant jamono bi mu yore ngant nag na contrôle boppam moom jigéen jooju tere nañ ko mu julli bu dee weeru koor tere nañ ko mu woor tere nañ ko mu dal kaamil alquran tere nañ ko mu dugg jàkka bu nekkee Makka tamit tere nañ ko mu wër Kaaba ga waaye tere nañ ko tamit macha allah mu ànd ak borom këram kon yii jigéen bi nga xam ne dafa yore ngant na ko moytu moom la alquran di wax naan fa'tasilu nisaa fi lmaidi wala taqrabuhunna xata yadxurna fa isa tataamna fatuhunna min xaysu amarakum allah inna allah yuhibu tawabin wa yuhibu almutatahirin kon loolu jigéen bi nga xam ne yor na ko tamit na ko bàyyi xel kon bu ñetteel bi mooy jigéen bi jigéen bi wasin ba mberetam jeex bu ñeenteel bi moom la doon wax naan la xurujul maniyu waaw mooy génne maniyu waaw su boobaa tamit loola moo xam nga def ko ci tëdd génne ko sangu war na la beneen bi ci des tabarakallahu te ñaar yi indiwu ko mooy ki tuub dugg ci diine islam kooku tamit daf sangu da koy war ki tuub dugg ci diine islam mooy ki nga xam ne léegi dem na ba nga xam ne bi gis na diine islam mi ne mu ngi dugg ci biir diine ji kon su boobaa bu dee góor dañ koy sang dañ koy wat sans tur wa tuddal ko baatu la ilaha illa allah sayyiduna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu dee jigéen dañ koy sang kon léegi su fekkee macha allah léegi jigéen la boo xam ne day dugg ci biir diine nga bëgg ko sang da nga naan tabarakallahu ku mel ni soxna Adja Seyda rahmata lokor nga ne ko léegi Seyda sang ko léegi Seyda bu koy sang nag macha allah day taxaw ne ko xoolal su ma fattu soo sama loxo benn yoon jàppal ne dama la wax na la raxasal loxo yi su ma ko fattu soo ñetti yoon dama la wax na la raxasal kanam gi su ma tàccoo dama la wax na la xobbeekul noonu la koy toppee ba mën ko comprendre su paree nag nga jël nag tur wa sensé ko moo xam tur woo ko mën a tuddee Aïcha baax na Roqiya baax na Seynabu baax na Umm Kalsum baax na Rahmata baax na nekk rek turu jullit su boobaa kooku fa tabarakallah beneen bi ci des mooy ki génn àdduna dañ koy sang mooy juróom benneel bi ki génn àdduna dañ koy sang kooku tamit dañ koy sangaayal moom it macha allah su ko defee yooyu dafa nekk loo xam ne yu mat a jàngale tabarakallah su ko defee daal kon borom téere bi loolu la jàngale tey kon ñu jaaraat ci macha allah ngir bañ mu gën a gudd mu ne yajibu dana war alxuslu ca ngaay min salasati asiya tukkee ci ñetti mbir bi ci njëkk aljanabatu mooy janaba wala aydi mooy reegal wa nifaasi mooy wasin
mu ne fal janabatu janaba qismaani ñaari xaaj la ahaduhuma benn ci ñoom ñaari xaaj yooyu xurujul man yi mooy génn man yu nga def ko nag bi lasatin ci banneex mu'tadatin bu ñu baaxoo fii nawmin wala ci ay nelaw aw yaqasatin wala nga yëg ko bi jimaa'in wala sax ci booloo aw xayrihi yoon li nur yooyu mu ne asaani ñaareel ba maqibul xasafati mooy paddu xasaf fil farj ci pay waaye ka koy def nag albaaliq mooy koo xam ne nekk na mukallaf ànd ak xelam ràññee yaa ngi dégg kooku lay waxal nag dégg nga moo tax mu ne kon wasaani ñaareel ba al maqibul xasafati mooy paddu xasaf fil farj ci pay bu ko defee kon ñu àggale ko rek mu ne waman raa ku gis fii manaamihi ci ay nelawam ka annahu ni que moom yu jaamiu ma ngay booloo walam yaxruj te génnewul minhu ci moom man yu fala say addit dara alayhi di ko war léegi da ngay nelaw gént mel ni kuy sëy ni ñuy sëyee noonu nga doon géwéntoo di ko def macha allah nga xëy dara génnul ci yow mooy benn doxu man yu génnewul kon dara du la war doo fa nekk di sangu doo fa nekk def leneen mu ne waman ka nga xam ne waman aji julli ja nga xam ne waman aji julli ja nga xam ne wajada fekk na fii sawbihi ci yërëm man yu yaabisan bu wow la yadri xamul mata asaabahu kañ la ko dal mu ne kon ixtasala na sangu wa ahaada mu baamu maa la nga xam ne salla julli na ko min aaxiri nawmihi ci mujjug nelawam naamahaa yoo xam ne la woon na ko mu ne ki nga xam ne dafa ñëw fekk ci yëreem man yi bu wow te xamul kañ la ko daloon mu ne kon dafay sangu mu baamtu julli ga nga xam ne moom mujjoon a julli léegi nag moom gis na ne ci tàkkusaan gi julli na mais solu yére bi mais gis na ne bi mu julli timis yére bi la sol kon julli na ci timis julli na ci géeye kon su boobaa léegi mu xëy gis man yi bi kon day baamtu timis gi baamtu géeye gi moom la lay wax rek fa tabarakallah ma sha allah moo tax kon mu ne waman raa ku gis fi manaamihi ci ay nelawam ka annahu niki moom yu jaami'u ma ngay boolo walam yaxruj te génnewul minhu ci moom man ni yan dégg nga ko de man ni yan moo tax lu mu ci jublu mooy man yi bu wow moo tax mu ne man ni yu yaabisan bu wow laa yadri xamul mata asaabuhu kañ la ko dal mu ne kon ixtasala na sangu wa ahaadata mu baamu maa la nga xam ne salla julli na ko min axiri nawmihi ci mujjëg nelawam naamahaa yoo xam ne nelaw na ko fii ca yére ba kon tabarakallahu dañu bëgg toujours rek ngay contrôler sa bopp li ngay contrôler sa bopp mooy looy sol nga xam ko waxtu julli fu mu mën a jotee nga xam la nga war a jullee moo tax macha allah dañu bëgg jamono bi ngay demee bay julli yére bi ngay jullee ak yére bi ngay duggee ci toilette bi duñu bokk fa tabarakallahu yooyu yëpp nga sàmmante ak moom macha allah borom téere bi nag mooy làq jëriñu loola tax mu di ko jàngale boo ko jàngalee nag làq ko nag mën nga koo jëriñoo macha allah su ko defee kon ñu ngi leen di jégalu bu baax di leen baalu xaq di nuyu ñëpp di baalu xaq ñëpp seen mbokk Serigne Moustapha moo leen doon defal waxtaan bi ci làq jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu